Bismillahirrahmanirrahim. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki internet yi bàyyi xel Gaïndé Fatma TV ginnaaw ba ñu leen nuyoo bu baax te di leen siyaara te nag boo leen gisee xam ne ñu ngi fii ci Dialibatoul Burour 2 ñu fi amal ak conférence bu am solo ci njiital Serigne Abdoul Ahad Niane mu tombé ak le 19 janvier 2024 kon dañuy ñu topp rek ñu dugal leen li événement bi am si daara ji ñi maire yi nekk si waañ yi ak ñi nekk si café gi ñi nekk si base bi lépp ñu wal leen te incha allah dara du leen ci raw. si daara Dialibatoul Burour 2 di fi taxawal bisub conférence boo xam ne dañ koy defal gone yi nga xam ne ñoo fiy jàngee ñu ngi taxaw ak Yaa Faat Seck géwélu daara ji bu ko defee Yaa Faat Seck ñu ngi leen ñuy di la ziar di la wax noo gisee bis bi. salaamaaleykum bis bi moom ñu ngi sant yàlla julli ci yonent bi di ñaanal sëñ Muntaxa mu yàgg fi te wér waaye ñu ngi sant Cheikh Abdoul Ahad Niane mi ñëw ci koñ bi dikk ànd ak ñun ci koñ bi ci liggéey ngir jëmmi daara. bim dikkee tubaarkàlla sant nañ ko ñu ngi koy ñaanal ndax bim ñëwee yaral nañu xale yi xale bu fi dugg yomut ak beneen wax dëgg yàlla ñun fi suñu xale jàng de sant nañ ko kontaan nañ ci moom te ñun daara ji nim nu fi def ñu nga xamante ni mën nañ fee liggéeyee ngir jëmmi yàlla ak alxuraan bu dul woon moom mën nañ cee bañ a yegg ñu koy sant di ko ñaanal nag mu yàgg fi loolu te ànd ak wér di sant nag mbooloo mi ñu àndal ndax tubaarkàlla liggéey baa ngi ni dem ba tey dara manqué wul dara tardé wu fi añ yi pare na bu yàgg bi mi di jot fekk na añ yi pare te loolu buñ ko mënee am waa koñ bee ci jàpp ak waa Madiyaana yi ak mbokki Cheikh Abdoul Ahad ak Fan Ndiaye Fall ñoom ñii ñu bokkal liggéeyu daara ji nga xam ne ñun àjjuma bu jot ñooy ñëw ci daara ji raxas ko ñi ngi sant Fan Ndiaye Fall ñoom ak xale yi ñu àndal daara ji ànd ak ñoom raxas bi buñ leen nee jóg leen ñu jóg buñ leen nee ñëw leen ñu ñëw te temps amut ku ne xam na ni jot amul dañoo yéene pour liggéeyal daara ñu ngi ciy ñaanal ñëpp nag képp ku ci def saw ñaq bala nga teew fi yàlla na yàlla defal say mbir fajal la say aajo. ñoo ngi nii taxaw ak soxna Yaa Faat Ndiaye moom mi nga xam ne moo jiite jigéen daara ji kon bu ko defee moom dañ koy jox rek mu sànni ci ay kàddu bisimilah. waaw bisimilah asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñoo ngi la fa Ndiaye moo ñëw tey ziare. nuyu ñëpp gërëm ñëpp di ñaan sama kàddu daal fekk ñëpp jàmm ak wér ak xéewal di ñaan la sa Abdoul Ahad Niane mi kenn mënu koo fay alxuraan gi daal lim ci bëgg yàlla nag yàlla gotal lépp rek ndax wax daal laa mun waaye moom ni nga ci yéene daal moom mun ñu koo wax daara gi nag ñu ngi sant bu baax a baax ndax bu ñëwoon tey ne ko sëñ laa dañuy raxas mu ba leen duñ ci am dara ñu nag liggéey alxuraan rek moom tax a jóg am ci yéene lool ba juma ñoo raxas bu doon kenn da ngeen danaan bu leen ñëw tax mu am ñu ndigal ñuy raxas ñoo ngi sant bu baax da ko ci gërëm te gis ñaan tawfeex daara gi yàlla gis lu koy njottam di gërëm ñëpp nag wax nag laa mënu di nuyu nag ñëpp ñu topp sama gannaaw ndeyu daara yëpp ak soppi alxuraan maa ngi nuyu di leen sant di leen gërëm bàyyi wu ma kenn bu ma nee bisimilah raxas kenn ko na ngay bàyyi si liggéey ñoo raxas le ma ñoom Ndeye Tall ak ñoom Maam sa Ndaw ak Ndeye Tall mi ak Jaar ak gone gi jabar Baye Cheikh Fall dural sax
ak daaro ak ñëpp rek ndax ku lim da nga jum bàyyiwuma kenn maa ngi sant ñëpp di ñaan yàlla nañ ko fekk waa ndegen déwén luñ ci mën ren bu déwénee yàlla nañ mën lu ko raw bàkk alxuraan asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. jërë ngeen jëf mbokk yi ba léegi tamit ñu ngi taxaw ak soxna Astou Mbaye moom muy wax ci turu yaay dong yi nga xam ne ñoom ñooy dajee si daara ji kon bu ko defee kon dañ lay dénk kàddu gi rek soxna Astou. waaw asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu barke Serigne Saliou di sant bu baax nag di wax ci yaay dongo yi nga xamante ne ñoo nekk ci biir kër gi am seenu gi yéene lool gu rëy ci daara ji waaye damay sant ci sama wàllu bopp Laat Wañaan di ko ñaanal gudd fan gu ànd ak wér mu am ci daaraam ji lu kawe njortam ndax nag ñun yaay yi nga xamante ne ñoo am ay doom jël ko teg ko ci loxo Laat Wañaan ñoo ngi sant yàlla gën tamit borom Tuubaa baax te am ku mel ne Laat Wañaan yombul yàlla def moo defal ko daara muy ci biir koñ bi benn doom dong ku ko jàngal alxuraan teg ko ci yoonu saraatal mustaqim mënoo koo fay waxuma laa ay doomi doom yor daara metti torop yor xale matu torop waaye Laat def ci yéenam ak pas-pas li mu ci def ku yëkkati woon milliard fay ko ci sa doom ci benn doom sax amoo fayam ndax alxuraan kenn mënu koo fay Laat ñu ngi lay ñaanal ci yàlla gëneen tibek borom Tuubaa yàlla na nga am sa daara ji lu kawe sa njort sunu xel dal na lii dalal sunu xel mooy dañoo jël suñuy doom teg ko ci say loxo te bi nga duggee ci koñ bi ba tey gis nañ fi changement ci suñuy doom gis nañ changement ci jigéen ñi jigéen ñaa ngi def lu ñu defut woon ci alxuraan di ko ci wax ñoo ngi ñaan ci yàlla ak gëneen tibek borom Tuubaa yàlla na nga am sa daara ji lu kawe sa njort ci kàttanu yàlla ak mbaaxam waaye sunu xol sedd na lool ci yow yàlla na la yàlla fay ak ci barke alxuraan wasalaam. ñoo ngi taxaw ak soxna Sini Seck moom moo yor kaddu ñi nga xam ne ñoo féete Madiyana si yaay daara yi bu defee moom dañ koy jox ay micro bi rek mu wax ay kaddu yu soññeen bisimilah soxna si. asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu yéen ñëpp ñoo ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam ma yëkkati sama kaddu gii nag di ko yëkkati ci yaay daara yu Madiyana am Pastef àndandoo ak Laat Wañaan jàppale ko ci lii barke sëñ Fallou Mbacke ndax yaakaar naa bari ko ci mbartal la sax nag puus mu dem ñàkk puus mu dem ndax alxuraan moom mooy lépp alxuraan mooy lépp jànkatu alxuraan moom tànki kanam la ma waaye amul tànk ginnaaw ba tax na ñun ñëpp mobilisé wu nan fas yéene ànd ak moom jàpp ci jàppale ci lépp lu ñu man ci suñu doole ak suñu kattan ak suñu alal fas nañ yéene ànd ak moom jox ko loxo àndandoo ba ilaa yomi diini ci kattanu yàlla barkeb Sëriñ Fallou di sant Baye Sooy Wañaan lool nag sama papa ju baax ji di ko ñaanal gudd fan gu ànd ak wér gi yaram ak yaa Asu Wañaan di ñaan lépp lu mu man ren bu déwénee yàlla na mën lu ko ëpp ci barkeb Seydina Mohamed ñoo ngi ci ginnaawam ca kaw ca kanam rek incha allah rabbi ànd ak yéen ci bis bi ba léegi ñu taxaw ak ñi nga xam ne ñoo jaaroon si daara ji ba pare génnaat fi ñëw ànd ak daara ji organisation bi ñoo xam ne ñoo sol ay lokos yu bula ñeen ñu sol ay sile kon dañ ci interview kenn rek jox baadaam kàddu gi kon baadaam bis bi nan lañ ko waajalee. macha allah bis bi dafa nekk bis boo xam ni dañ koy amal chaque at nekk bis bu rafet sëñ Cheikh Abdoulaye Wañaan da nga def chaque at ñu bëri di fi mokkale mu nekk daara joo xam ne daal daara ju yëkkatiku la du ñëpp xam ci njàng mu rafet wax dëgg yàlla ñii nga gis samay ginnaaw ñëpp ak nekk samay wen ñëpp ci daara ji lañ jógee wax dëgg yàlla am ko ñëpp am yar daara ji lañ jógee daara ji ku fi jógee il faut nga am yar am yi teggin moo tax ñu ñëwaat ñun ñëpp ci daara ji le chef la defoon ñun ñu ñëw toppatoo ko saytul ko waaw toppatoo daara ji ak lépp lu war a dem ci daara ñu def ko. comme ni nga xam ne noonu lañ ko doon defee rek ñu continué ba léegi ñoo ngi taxaw ak sëñ Fallou Niang nga gën koo xam ne Sëñ Galas moom mu nekk koo xam ne ku jàmbaar la si daara ji xam ne yàgg na fi lool waaye diggante bi mu fi nekk lépp ñu bëri moo nekkoon seen i mag si daara ji nekk jëwriñ si daara ji kon moom mi ngi jóge ko ba Mbuur ñëw fii ngir jàpp si bis bi kon Sëñ Galas ñu ngi lay nuyu bu ko defee di la laaj sa taxawaay ci bis bi ak ñu ngi ko àndal. waaw salaamaaleykum wa rahmatullah ginnaaw ban sant yàlla bu baax a baax jëli ci yenante bi di sant suñu ñaari waajur di sant Serigne Abdou Lahad Wañaan di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te wér comme ni nga ko waxee rek ci say kàddu daara ji moom day sunu lépp ndax mën na ne li gën a
tedd ci kaw suuf ak fu mu mën di nekk fi lan ko xamee mooy alxuraanu karim te amul lenn loo ko gën a màgg kon nag dañuy santaat yàlla bu wér ba yàlla dogalee ñu fekke ko te di ñaan yàlla fekkewaat ko déwén comme nin ko daa taxawee rek nu ko raw lan koy taxawee daara ji moom dañuy def chaque at parce que lu toll ak 18 personnes wala 23 personnes chaque at daal day gën a yokk muy ñëpp doon ay tutànk di fi tari kaamil yu sell te wér te ca kanam rek la jëm incha allah comme nin koy taxawee rek ci soba gi leen waroon a taxawu lépp muy ca wàllum baas baag yin waroon a taxaw yëpp taxaw nañ ko at bi ñoo ngi ci wàllum añ yi buñ ci paree nag jéem a dugal tutànk ci baas ba mottali liggéey bi sargal leen ñaan yàlla teewaat ko ay déwén barke Seexul Xadim sëñ Abdou Lahad Wañaan nag dañ koy sant bu wér a wér waaw ndax lu na xam ci alxuraan rek moom la kon amuñu fayam daal waaw ñoo ngi ñaan yàlla teewe koy déwén te yéen ñoo ngi rafetlu seen liggéey bu baax a baax comme nii ngeen koy defee ndax amuñu lu dul jaari batul bu waaw moom rek la nam kon ngir yàlla wala soli bu dem ca baas ba jotee kenn ku ne poste ban la teg nga féete fa waaw bu ko defee la nga war a matale lépp jàpp naa ne bu ñu ko defee kenn du سيدنا المدمر عزة كل مسلم